ka yo dipo de mane sude anjo nde wono no po de mane jour non awa farama len yes sir yes sir aka from po de mane jour ame chadi ah chadi mon ami mon frère mon très cher ça c'est jaha hein jaha jaha de po de mane jour ami na Yara de qui? De Chabi. Du Chabi mom? Chabi waay. Yeah. Wa degel li waay. Lien lien ne waay Chabi waay. Chabi rose bonboni. Wa gisa lol. Non rien n'était un. Dara faille. Dans quelques minutes, pour des barres chou ak fara marine. Yo matu da ben 5 heures de. Ay ay ñeek ñoo nga ne yow ñaat la yow Chabi manam yeen wa pare mar jinam 5 ñu wa fara mar ñu am mais kongu wa day dogo ñoo sama xarit mo nami def valeur ñi ne day dogo ñoo mom dina ko gérer ñoo may aussi day dogo ñoo dina ko gérer non xola wa rek ne sa ak jek ci xam ki waton fay ak ci bes ci fa la waron fay ak ci xol ko rek ay way bu da na sama xel ci ki la jëne sant ibou touré baye khadija ak bayu baye amina Seydi Adja Diallo Diallo ñaar ñaar Diallo instant ini 5 rek lañ ko Diallo mën ki la mën ñom model la bi moy poñé en avant ah ma signo avant la poñé la poñé avant rectifié ko ye li ngeen di bëri ye paré mari ci door le maintenant ñaan faga mari Chabi Chabi, lila la yi di sa may bu jëk